salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku àdduna waaye tamit salaamaaleykum mbokku Sénégal rawatina yéen ñi nga xamante ni tamit yéenay saxoo di safoo seen chaîne bi di Washamsi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq bu baax a baax te di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala boole ñu baal ñaan yàlla gën a guddal fan yi wéral cër yi yokk sutura bi teraanga àdduna ak àllaaxira taxawuñu te sàmmuñu zaahir ak baatin émission bi nga xamante ni tàmmaloon nañ ko di am muy ndaw ak diine tey nag ndaw ak diine mbokk yi ñu indi ko ci beneen facette incha allah ma fas yéene di ci ànd ak sama mbokk sama xarit macha allah muy le professeur Diadji Sarr bu ko defee incha allah comme ni ñu ko daan defee rek fas yéene ci amal ay waxtaan yu yaatu mais di ko def thème par thème point par point li olof Njaay di wax rek ni lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole tey lu ay di jàmbat mu mel ni jamono ju ñu toll dafa am benn phénomène bu xew phénomène boobu nag bu ma ko waxee amaana xel mu dina daj lu baree bari waaye bis bu ma nee néegu sëy ni mariage dana mel ni ñëpp danañ d'accord ak man ni naam xëy na am na yeneen tamit loo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee waaye yaakaar naa bii bokk na ci yi nga xamante ni en tout cas ci priorité yi la bokk looloo waral ñu ni woon incha allah dinañ ci taxaw def ci jàngat encore une fois ni ma doon waxee wuñ ñi dañoo ëpp xam-xam waxee wuñ ni dañoo maanaam ñun rek ñoo war a wax déedéet mais amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala mooy def yenn ci doomu aadama xëy na mu def ko ci sunu xol ñu bëgg ko waaye jàpp nañ ni war nañ ci mën a jaamu yàlla war nañ ci mën a partager ak sunu mbokk yi ñuy seetaan di leen wax ni également tamit li ñuy wax képp ku ciy gis ay jumte képp ku ciy gis ay manquement également la porte elle est grandement ouverte bu ko defee di nga am possibilité yow tamit apporter si vraiment sa contribution pour mbir mi gën a yaatu ñu xam ne mbir mi du ñun ñaar ñuy toog fii kese la mais ñun la ak yéen xam naa sans plus tarder rek incha allahu rabbi damay jox Baye Diadji mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee ñu tàmbale incha allah ci liggéey bi Baye Diadji asalaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Yane ñu ngi lay ziar di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre si YouTube bi via chaîne Washamsi TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk fu nga toog ñoo ngi lay jox loxo di la wax déwénati ci koor gi aussi. di leen baalu àq te di ñaan ngeen baal ñu di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal ñu lépp loo xamante ni jaamu nañ ko yàlla ci weeru koor bi mu néew ak mu bëri yàlla nañ ko nangul lépp jumte buñ ci def yàlla nañ ko yàlla jégal di am contentement bu baax ci invitation bi ak ci thème bi nga xamante ni ñoo ngi ciy bëgg waxtaan muy mbirum sëy parce que ñun ñëpp xam na ni sëy mooy li nga xamante ni moom mooy tax ab penc di dox bu doxee mën nañ am yaakaar ci penc bi waaye tamit bu sooxee rek mën nañu jàpp ni penc bi boobaa dina am problème yu rëy yoo xamante ni mën na si judd waaw mooy yem foofu ci nuyoo bi rek di la delloo kàddu bi incha allah balaa macha allah Baye Diadji mu mel ni am na solo comme ni ma leen ko waxee rek man moom sama professeur la macha allah tey Baye Diadji comme ni ma ko waxee ci introduction bi phénomène la boo xamante ni ub na bopp yëpp waaye naam ñuy ay ndaw waaye tamit borom bi yàlla subhanahu wa taala def ni tamit lu mu bon am na luñ ci xam wala boog en tout cas ñu ngi koy dund am nañ tamit suñu bët am nañ suñuy xel di xalaat tey ñu fas yéene woon incha allah jàngat lan mooy sëy d'abord parce que bala ñoo ñëw ci problème xam nga tey ku ni sëy rek pratiquement dañ naan problème mais dama bëggoon tey Baye Diadji su ma la waxoon lan mooy sëy ba pare lan nga may tontu lan mooy sëy waaw Cheikh Yane man loolu dinañ ci am contentement bu baax ndax du doon loo xamante ni lu doy waar la loo xamante ni pratiquement ñu bëri xam nañ ko li ci doon garaaw rek mooy ñàkk bàyyi xel bi ñàkk bàyyi xel yi nga xamante ni ñoo ko tënk mais balaa may ñëw foofu da nga may tuuti benn une minute rek ma am ci lu ma lay taayal mais maanaam thème yu mel nii boo ci wax dafa am il faut nga taxawee ñaari position première position bi mooy soit da nga ciy am expérience mooy da nga ciy dugg xam négocier na la mel wala nga wax ci par rapport ak yow recherche yi nga def wala li nga ci jot a jàng soit mu nekk ci droit wala mu nekk ci loo xam ne ci téeru fiqh yi la nekk bon ñu nag yàlla def nañ duggoogun ci kon nag expérience bi duñ ci mën a sori mais li nga xamante ni jot nañ ko jàng ci droit yi ak li nga xamante ni jot nañ ko jàng ci téeru fiqh yi ak yi nga xamante ni jot nañu fréquenté ak quelques yoo xamante ni ay mag nañu ñu wax ñu ci donc ñun côté boobu nani waxee waaw mariage ñaari définition rek laa ci indi yoo xamante ni peut-être que ñu bëri dinañ ci xaw d'accord ak man donte que nag
comme li nga waxoon sànq la porte est grandement ouverte. ku am benn contribution wala loo xamante ni da nga ko ciy yokk nga yokk ko si parce que ñun ay ndaw rek nañu. dañuy gëstu. di fexe tamit nu ñuy jëriñee suñu askan par rapport ak suñuy kàddu. sëy définition bi mu si njëkk joxe mooy benn pacte la boo xamante ni dafa lié kenn ku góor ak kenn ku jigéen ñoom ñaar kenn ku nekk dig sa morom ni damay dund ak yow muy neex ak muy metti ba fa sunu dund yem man ak yow benn définition bu mënoon ko jàpp. beneen définition bi tamit muy ñaari mbir yoo xamante ni dañu ñëw kenn ku si nekk di mottali sa morom si lu baax ñaari mbir yoo xamante ni dañ leen di jël boole leen kenn ku nekk fas yéene mottali sa morom ci lu baax. donc loolu foofu boo ko déggee ci lu baax loolu boo ko déggee kon am na leen loo xamante ni bàyyi nañ ci xel. mooy maanaam sëy kon jaamu yàlla la ndax lépp loo xamante ni yaa ngi koy def mu leen lu baax rek. jaamu yàlla la. donc ñaari définition yooyu moom dañuy jël pour l'instant jox ko comme sëy si li nga xamante ni gëstu li nga xamante ni def nañ ko ci. après incha allah le temps que ñuy gën a dem rek dinañ si gën a xuus bu baax incha allah. macha allah Badiadji mu mel ni ci définition bi rek suñ ci taxawoon amaana mën nañ ciy def ay émissions yu dul jeex. effectivement parce que déjà gàtt na. ci wax ci mais ku am xel di seetantal di nga ci jàpp ñaari point yi mooy bi nga nee na dafa am ñaar ñu ko séq xam nga boo nee ñaar ko séq rek noppi woon ci amaana lënt mën na am. mais da nga préciser maanaam genre dafa ñëw. effectivement nga ni ñaara ko seq góor ak jigéen. déjà loolu am na lu mu jàngale. loolu mooy mariage lu dul góor ak jigéen mënut a nekk. donc mu soulever waat problème bu rëy muy li nga xamante ni macha allah léegi gis nañ ko. problème homosexualité et cetera et cetera. parce que mënoon nañ si sax bañ a wax. ni concerné wuñu mais yaakaar naa ku nekk dégg na ko dem na sax ba en France am ay imam. yoo xam ne imam lañ ni ñoom ay imam lañ mais góor jigéen lañ ñu baal ma ci kàddu gi loolu moom yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko ay imam ni góor jigéen lañ ba pare pire li ci gën a garaaw mooy dañ koy jéem a utal laytal maanaam di ko layal te di ko teg ci ay alquran di ko teg ci ay hadis pour bëgg a dëggal ni góor jigéen am na moo tax ma ni jàngat bu rëy la amaana suñ ci duggee mën nañu tënk mais dina ma permettre tey ma noté ko ci insha allahu rabbi wax ni ñun insha allah dinañ ci indiwaat waxtaan boo xamante ni ak professeur Diadji ñu gën ko yaatal pour nit ñi gën a bàyyi xel parce que am na ñoo xamante ni fëkk yóbbuwu leen mais am na nag par contre ñoo xam fëkk da leen di yóbbu pas parce que dañoo bon mais xëy na peut-être dañoo xamul wala ou bien yàlla def na jànguñ mais ña leen di waroon a jox xam-xam war leen jàngal manière bi ñu leen di jàngalee c'est-à-dire que méthode bi ñu leen di jàngalee peut-être day ëpp seen niveau ba nga xamante ni bu ñuy déglu benn waaraatekat ñu waroon ci mën a jàngee soo moytul finalement dañuy nelaw parce que nit ki booy wax ak moom surtout li Serigne Cheikh doon wax dafa ni jamono ji ndaw ñi ñooy jàngal ndaw ñi parce que tey terme bi nga jargon au fait yi ngay mën di employer di ko utiliser si la ndaw bi di gën a mën a gis boppam di gën a mën a comprendre par rapport ak ki nga xam ne jàpp na ni pour waaraate foog muy làkk arab foog muy tudd aaya alquran yi sans pour autant sax mu koy firi am na koo xamante ni boo koy def loolu bu xamul li nga bu yàggee day nelaw donc côté boobu incha allah dinañ ci yow waaye beneen bi tamit mu mel ni da nga indi finalité mariage ci définition bi finalité bi c'est-à-dire da nga ni pour ñuy dimbalante ci lu baax donc foofu entre-aide mutuelle am na fa waaye rapport de complémentarité tamit jàng naa ko foofu kon définition boobu gàtt na lool ci déggin ci wax nii rek mais ku ko toppoon mën nga ciy gas di ci gëstu ba mu jeex léegi Baye Diadji mu mel ni àdduna tamit yàlla xëy na du ñun doomu aadama dañoo jàpp ne ñun rek ñoo fi nekk pourtant am na ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk loolu su ma koy wax c'est juste pour poser la question ni kan moo war a marier est-ce que lépp a war a marier wala dafa am ñoo xamante ni ñu yàlla bind ñoo xam ne ñoom ñoo war a marier am na ñoo xamante ni mariage tënku leen waru leen effectivement maanaam tey question bi am na solo trop mais maanaam tey sëy bi ñuy wax ni mariage bi maanaam comme ñaari góor ak jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo war a booloo pour créer lu ñuy wax mariage maanaam loolu lépp lu yàlla bind daf koy soxla même garab yi dañ koy soxla ndax garab yi góor am na garab yi jigéen am na même mala yi dañ koy soxla mais maanaam ñi nga xamante ni dañ ko régulariser
ba àtteeg yàlla dal seen kaw ñooñu si nit ak jinne rek la yam mooy ñi nga xamante ni ñoom maanaam mariage war nañ ko jaarale ci norme yi nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala teg pour ñu jaar fa comme mariage officiel léegi nag loolu lu muy wane ne mooy teraanga bi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala teral na ko nit ak jinne suñu borom dafa parce que boo demee tey si animaux yi tey foofu da nga fay gis jigéen boo xamante ni maanaam bëy bu jigéen boo xamante ni polyandrie lay dund parce que day am jëkkër yu bëri bëy bu mu jot sëy ak moom nga dem ci xar yi kazalik nga dem ci fas yi si nag yi foo mënti dem da nga fay gis nga gis tamit polygamie boo xamante ni ce n'est pas limité si ñoom bëy boo xamante ni mën na sëy ak fukki bëy jigéen wala nangam donc loolu xam nga ni boo amoon si doomu aadama wala mu am si jinne kon population mondiale bi ñuy wax ni dafa bëri nii kon dina dépassé nii donc suñu borom subhanahu wa taala pour teral doomu aadama ak jinne moo tax moom may leen ñu marié mais mariage bi ñu organiser ko ñu organiser ko de façon à ce que dépassé du am mais aussi kenn ku nekk di nga dund ak sa conjoint wala sa conjointe de façon boo xamante ni yow doo ko lor moom it du la lor parce que le fait li ñuy wax rek organisation moom bu ci ay règlement amee rek te application bi am rek mën nañ jàpp ni organisation boobu organisation buy dund la donc suñu borom subhanahu wa taala loolu moo tax nit ak jinne mooy li nga xamante ni lépp loo xamante ni bind na leen ñoom ñoo ciy marié ba pare mariage bi ñu tekk ci ay règles yoo xamante ni moom nañu prescrit léegi nag loolu mariage mu nekk loo xamante ni jaamu yàlla bu rëy la yoon bu rëy la ci jaamu yàlla lu tax mu nekk mooy tey ñu jël kaaw ku jigéen ki nga xamante ni yaayam daf ko ëmb wala mbémbur wala fu ñu naan mbémbur maanaam environnement bi mu miinoon da koy bàyyi environnement ba nga xamante ni maanaam yërmande kase moo ko waroon daka na quitter un bon jour dem foo xamante ni xamul la fay fekk le fait que nangu boobu noonu ku jigéen gi di nangu loolu ak xam gi mu xam ni lii sëy la sunu borom subhanahu wa taala moo ma sant ni naa ko def nangu gi mu koy nangu rek loolu dara gënu ko si jaamu yàlla loolu jaamu yàlla gënu ko comme ni ku jigéen ki rek jour jot te góor ñëpp xam nañ ni góor ak yaayam lien bi am seen diggante dafa jóge problème yoo daan njëkk am balaa kenn di ko yëg sa yaay moo ko daan njëkk yëg ñu suñu professeur de sociologie bi mu ñuy jàngal sociologie bi mu njëkk wax mu ni góor bu nekkee liir boo gisee en général bu yaayam laalee papam rek bu papam laalee yaayam rek day jooy parce que nee na jamono jooju ay yaakoon moom yaayam nga baal na ci terme bi mais moom mooy corom da koy fiiri ak papam bu gisee papam laal ko rek moom xol bi day jóg léegi nag imaginel kooku mu nar a dem jël keneen koo xamante ni ñoom ñaar ñooy bokk fenn fu mu fanaan bu amatee problème balaa mu ci waxtaan ak kenn foog la ci war gën a wax njëkk waxtaan avant muy waxtaan ak yaayam loolu beneen point la moom la ciy waxtaanal donc mu nekk ñaari mbir yoo xamante ni kenn ku nekk boo ko nangoo ni mu ñëwee ci yow ak suñu borom subhanahu wa taala ni mu la ko digale yow loolu maanaam mën nañu wax ni genn wàllu jaamu yàlla la ndax bul fàtte boo ko nee toogal sant mu def kooku na jàpp ne aljana mi ngi ci ay loxoom donc loolu jaamu yàlla bu rëy la moo tax foofu noonu un peu comment dire religieusement mën nañu jàpp ni sëy ñaar ñoo ko mën ñaar ci li yàlla bind ñoo koy def muy nit ak jinne jinne dina sëy dina takk jabar waaye nit tamit dina takk jabar malaaka moom sañoon ni day takk jabar ndax ñoom du seen ni képp koo xamante ni dugg nga ci ak ni nga ci war a duggee nga def ci li nga xamante ni moom la sunu borom subhanahu wa taala digle boole kaak sunu aada yu baax yi nga xamante ni suñuy aada la mais ci aada yoo xamante ni ci lu baax la tegu macha allah boobaa di nga ci dugg te doo ci am benn problème question bi noonu la ko doon appréhender. macha allah am na solo moom am na solo lool. tey encore une fois lu ma koy wax rek à chaque fois nga apporter benn réponse comme ni ko philosophie di waxee rek
c'est-à-dire que day mel ni day suscité waat yeneen débat day suscité waat yeneen question Exactement. parce que li nga ci wax bari na mën nañ ci développer lu bëree bëri mais dafa am point bu am solo muy point bu sensible boo laal boo xam tamit également comme ni ma waxoon fële sànq nii dinañ ci indi thème spécial ci côté comment dire ci homosexualité et tout ça mais également dafa am loo laal muy yaay jege bi mu jege doom ba waral donc ni nga ko définir rek dina wane ni la plupart da ngay gis yaay du jubóog goroom maanaam mën nañ jubóo nag nekk ci jàmm nekk ci salaam mais da ngay xam ni des fois am na loo xam te ne dañ koy nëbb parce que benn fiiraange dina daw seen diggante mais bu ñu déggee ci wax ji da nga commencé démontrer te ñëwaguñ yaa ngi wax en tout cas une des causes yoo xamante ne day waral loolu muy tamit aspect bu am solo tey loolu dafa may permettre Baye Diadji ma duggaat ci beneen angle parce que li nga doon wax dama jàpp ni surtout ci aspect religieux nga gënoon focaliser wu mais ba nga duggee yaay rek dafa mel ni dafa am aspect comment dire sociologique boo xamante ni dafa dugg donc sociologiquement tamit parlant lan mooy importance su mariage waaw importance mariage gis nga ci mariage ci la askan di sosoo moo tax bi bokk na ci li gën a kontaan loo iblis wala seytaan mooy mariage bañ a baax yow mii di yëngu di si asraar yaa ma gën a xam yooyu bokk na ci li gën a njëkk wàcc ci njabar wala Haarun ak Maarut bi ñu wàccee Babylone li njëkk jàngale mooy nu ñuy yàqee diggante góor ak jigéen ñu si suratul Baqara donte que wax na ni lii ñu leen di jox mënul lor kenn lu dul illaa bi iznillah lu dul ci ndigalu yàlla mais ni parfois tamit yàlla tamit day dafa am yoo xamante ni day waaw day bàyyi ñëpp ñu seetaan donc bokk na ci li nga xamante ni day gën a neex iblis mooy muy gis sëy di yàqu léegi nag sociologiquement parlant sëy mariage ba xasee ba am day nekk ci day dugg ci cadre structure sociale parce que dafa am loo xamante ni dëkk pour mu développer dafa am yoo xamante ni dañ koy tuddee des structures sociaux comme école comme daara comme daahira comme association sportive et culturelle yooyu day may doomu aadama bi maanaam moom yow nekk nga nit personne mais pour nga nekk humain sa humanisme foofu nga koy jëlee sa humanité foofu nga koy jëlee c'est-à-dire yow foofu ngay dem ñu mooñ la di la woon nit nii lay demee ak nit ñi nii lay waxee ak nit ñi nii lay jokkalantee ak nit ñi maanaam kii ku la mag la da nga ko war a bàyyi xel kii ku la souffrir da nga ko war a bàyyi xel comportement bi nga war a am si milieu bi comportement bi nga war a am si milieu bi léegi yow bu fekkee mariage am na rek maanaam jàppal ni yow ku góor ki yaa ngi participer si defaru benn doomu aadama boo xamante ni ëllëg dafa war a jëriñ penc bi yow ku jigéen gi tamit yaa ngi participer si développement benn doomu aadama boo xamante ni ëllëg dafa war a jëriñ penc bi donc moo tax ñoom kenn ku nekk am na ay comportement yoo xamante ni war nga ko yor ndax xale bi tey war ngeen ko préparer ci ay jikko yoo xamante ni tey bu génnee bu fekkee mbirum wax la war ngeen ko préparer ci communication boo xamante ni bu génnee bu waxee du wax loo xamante ni day tojum dëkk bu waxul luy tabax dëkk warul wax loo xamante ni day tojum dëkk tey bu fekkee lu ñuy dox la warul dox mbir moo xamante ni bu sottee ci liy lor askanam lay bokk war ngeen ko préparer ci jëflante ak doomu aadama ci façon boo xamante ni ku mu jëflante rek nga am yéene jëflante ak moom ndax jëflante bu rafet war ngeen ko préparer ci dox mbokk ci anam goo xamante ni famille bu mu bokk ñëpp dañuy jël ni diwkat tànneef la ci famille bi loolu nag lan moo koy may doom du dara lu dul ca base ba la mooy sëy ba socialement sociologiquement naka nañ ko préparer environnement bi nga xamante ni moo koy wër donc loolu ci papa ji ci yaay ji ñoom ñëpp day dellu soit ci ñoom parce que kër mooy première école
bu nu waxee kër rek du question kër yi noonu mais sëy bi parce que dafa am benn dama mas a lire benn proverbe ci proverbe yi gars yi di expliquer waa ji sol yërëm di dem juma doomam bu ndaw sol yërëm topp ci ginnaaw après ñu ne léegi sa doom du jëf li ngay wax mais li ngay jëf lay jëf mu nekk leçon bu am solo c'est-à-dire mën nga toog fii ba suba di def discours ak sa doom ba pare nga def leneen mais moom du jàpp li nga wax de li nga jëf rek parce que moom instant yi moom image lay gis image day jàng à travers les images donc nag souvent gars yi dañuy jël proverbe comme fais ce que je vous dis mais ne fais pas ce que je fais loolu parfois gars yi dañu koy dóori nii mais loolu du yomb surtout ci côté bu fekkee papa ak doom fekkee papa ak doom la moom dafa appliqué wu léegi nag moo tax ñu ni sëy dafa bokk ci structure sociale yi moo tax ku góor ki ciy dugg ki war na am ay comportement yu mu yor ki jigéen ki ciy dugg ki war na yor ay comportement yoo xamante ni ay comportement tànneef la effectivement comportement yooyu nag xam naa ne après waaw parce que dafa mel ni sa point boobu laa bëggoon ñu ñëwaat nga commencé di ci dugg nii maanaam mu am solo lool parce que buñ la déggee ci biir wax sëy li ko góor gi di yàgg di waxee rek maanaam mariage moom doom bokkul woon ca contrat ba mais bénéfice la si rek te it également kuy dóor ku ne yaa ngi xalaat ka ngay dóor mu daanu mën naa bañ a daanu mais yow loolu nga ci jublu waaye mariage tamit loolu la kuy takk ku ne yaa ngi cay xalaat doom macha allah donc te doom jooju ni nga ko waxee kooku relève la kooku après moom moo war a mën a ñëw mottali li nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon moo xam ci liggéey la moo xam ak lu mën a doon muy ci donc juste pour dire que ni lay defar société lay tabax société waaye tamit avenir société bi donc doom boobu di juddu moom moo ko war a en tout cas moo ko war a yore effectivement donc kooku am na ay melo am na ay comportement yu mu war a mën a am te comportement ak melo yooyu bu ñu déggee bu baax day mel ni benn seetu la boo xamante ni la maanaam la nekk ca seetu ba day fekk mooy image réelle bi donc kon moom ci kam war a seetu mooy kan mooy ci ay waajuram loolu daf may permettre moom mën na laaj donc lan moo war a nekk comportement ñaari way dencante donc di nga ñëw ci comportement jëkkër maanaam borom kër gu baax a baax comme Vieux Ndiaye moom moo naan jëkkër mbaam la te moom mbaam la moom mën naa ko wax voilà muy jëkkër mbaam la quoi nee na jëkkër mbaam a koy am jabar mbaam a koy am nee na jabar nee na nit du am jabar nit day am soxna effectivement nit day am borom kër maa ngi koy nuyu tamit tooñkat dëgg la donc lan moo war a nekk comportement borom kër gu baax waaye tamit bu boobu jàllee nga wax ñu tamit lan moo war a mën a nekk comportement jigéen yu baax ba nga xamante ni meññeenteef boobu bu juddee muy doom ji incha allah dana nekk doom yoo xamante ni doom bu ñuy naw la macha allah maa ngi nuyuwaale sama waa ji Vieux Ndiaye sama navien bi ku baax la macha allah waaw comme ni nga ko waxee woon rek niñ ko waxee woon sànq aussi nañ koy waxaatee parce que tamit dañuy lim mais mën na bañ mat comme mën na am yoo xamante ni tamit ñoom ñenn ñi dañ ciy d'accord comme ñenn ñi duñ ciy d'accord wax la rek mais li ñu gënoon bind ñun bokkoon na ci góor bi sa soxna war na am d'abord diine parce que diine tamit bon mën nañ ko bañ yemal ci l'islam rek ni diine na bokk ci diine mais xam nga diine yëpp tey ñoom am na ñoo xamante ni ñoom doxaleen nañ ko mariage waaye diine l'islam dafa ñëw maanaam li diine yëpp yoroon ñëw tënk ko pour ne pas vexer kenn wala nangam dañuy wax diine rek mais comme ñi nga xamante ni jàng nañ alxuraan xam ne leen inda diine indallahi l'islam inna diine indallahi l'islam maanaam diine bi nga xamante ni moom la sunu borom subhanahu wa taala reconnaître mooy diine l'islam te diine dafa doon loo xamante ni bu nekkee ci góor wala bu nekkee ci doomu aadama dina jomma def lu bari un musulman pratiquant nag laa wax koo xamante ni dafa jàpp diine ba pare di pratique di diine ma wax pas musulman non pratiquant wala keneen comme ne gaay waaw loolu tamit beneen kii la beneen bi si topp mooy war na am jom góor bi war a xam ne moom la mooy denc sonn war na am jom léegi nag jom Sénégal li ñu jàpp rek mooy koo xamante ni mi ngi liggéey ministère wala mi ngi liggéey si benn société wala nangam boobu mën la du jom loolu lañu jàppe jom jom mooy góor koo xamante ni même bu fekkee
amul liggéey boo xamante ni permettre na ko muy am ay millions ay 100 000 waaye moom rus na xëy toog ci kër gi di naan ataay lu mu bon moom dina génn ak lu mu même bu doon def maçon sax ñëw si kër gi indi ni lii laa am moom dina ko def loolu bokk na ci ay qualité yoo xamante ni doomu aadama yi itam beneen bi mooy war na am fulla mooy tey ndax mariage boo ne waree jëlee nit ci biti dugal ko sa biir kër forcément altercation dina am c'est évident entre sa soxna ak sa waa kër léegi boobaa nag fulla mooy tax ku góor ki mën a gérer situation yi xamal ni soxna si yow soxna nga da nga war a yem place soxna xamal waa kër gi tamit kii sama soxna la ndax yéen ñi ñëpp kenn daganu ma si mun ma si takk kenn donc nag comme que moom mu ma dagan moom laa mën a takki da ngeen koy jéem a accepté fulla googu nag mooy may ku góor gi mu mën a doxal li nga xamante ni moom la bëgg doxal ci mariage am ci biir këram beneen bi mooy il faut que mu am kilifa ku góor il faut que mu am kilifa waaw gars yi nag dañu jàpp ni jigéen rek a war a am kilifa ah déet erreur la ku góor day am kilifa foofu nañ gën a soxla kilifa sax parce que pouvoir bi yëpp ci yow la nekk boo amul nag beneen pouvoir boo xam ne day contrer sa pouvoir yow da ngay indi problème parce que da ngay tooñ ba pare jàpp ni yow tooñoo léegi nag sutura parce que jigéenu léegi ku leen suturaalul ci xuloo ak xeex rek ngay dëkk ci xuloo ak xeex rek ngay nekk beneen mooy il faut que nga am yërmande nga leen di xoolee bëtu rakk bu jigéen mag bu jigéen bëtu yaay sax pourquoi pas ci jigéen bu ko mat yërmande bokk na ci yoo xamante ni góor war nag mën a am beneen bi nag mooy maturité boobu moom mooy daj dëpp kii góor dafa war a mën a am maturité xam question yu jar a soulever xam question yoo xamante ni c'est à laisser xam comportement yoo xamante ni bu ko soxna si amee war nga ko ci mën topp xam comportement yoo xam ne bu ko ci toppee da nga ko war a bu ko amee da nga ko war a neexal mu dellu ci loolu maturité moo koy may góor nag yii nii doon na yoo xamante ni doon ni si ku mu nekk rek nekk nga góor bu baax waaye ci ku mu nekk jàpp ne ni yow nekk nga koo xamante ni mën nañ am ci yow yaakaar waaw góor daal bu mel nii man bu ñëwee ñaan ma sama doom man dinaa am yaakaaru may ko sama doom di si xalaat njëkk waaw loolu moom mooy yi nga xamante ni bon ay comportement yoo xamante ni am nañ yaakaar ne bu ko góor yoree moom war na doon koo xamante ni ku nu wóolu la macha allah waaw léegi nag donc yooyu moom ci comportement góor la ci góor lay dem xam naa man instant bi dama ci concentré woon tellement ba bëgguma woon sax mu jeex tellement que bon dafa intéressant bëggoon naa si ñëw tamit résumé waat mais bala ma cee sori résumé bi est-ce que tamit les mêmes comportements moom la jigéen war a am wala jigéen tamit dafa am yeneen comportement yu ñu xaar ci moom am na yoo xamante ni dañ koy partagé mais jigéen moom dafa war a gën a moom moo war a ëpp am ay yor ay comportement ko góor parce que benn mooy jigéen moom moo war a moom moo war a mën doon ki nga xamante ni récipient bi nga xamante ni moom day contenir liquide bi te buñ doon wax te bu fekkoon dañ jël sëy dafa nekk diggante biteel ak ndox maanaam ndox bi góor la mais biteel bi jigéen la donc maanaam war na mën a am pour ñu bañ a gaaw dugg foofu ñu commencé moom it war na am diine ku jigéen ki war na am diine war na am ngor ndax ngor moo koy mën a tax te bu nekkee borom këram ba mbir mi neex trop bis ñëw affaire yi gàll goosi ngor moo koy mën a may mu ne affaire bi neexoon na kat sama ngor war ma mën a may man may am na lu ma réagir lu bokkul ak ni ma meloon ba affaire yi di neex loolu ngor moo ko mën ku amul ngor mënoo loolu beneen bi war na am kilifa moom it ndax ku jigéen ku ñàkk kilifa ba góor takk la lu la respecté ndax fii ak mi nga xam ne am nga kilifa gu mat kilifa sa cër dina la ko jox bu mat sëkk boo ko ñëwee nag wan nekk man awma kilifa ba mu takk la
bu boobaa lu ko neex da lay def parce que day xam ne yow mii même bu la songee amoo kilifa. moom la woykat bu doon wax. am kilifaay li am solo. boo ko amee am nga solo. boo ko amul amoo solo. macha allah mooy sunu maam ji doon woy Cheikh na Ahmad Bamba Khadim Rasul. macha allah sunu mbokku murid parfois dañ koy woy donc kilifa lu am solo la ñoom ñaar ñëpp dañ ko war a am. tàgguma la sax mais dafa am sama benn waaye. bu neex daka daan yàgg di wax. des fois da daan bu duggee si oto yi yàqu yeeg yooyu. ak yooyu des fois nga koy saa yow. mais lii lu la si dugal quoi genre. par exemple mu nekk ak benn jigéen wala nga yëg ni moom daal ma ngay labat benn ndaw. mais boo ko waxee dama naan saa ñu baal ma ci kàddu gi mais comme jàngale rek. mais danaan booy doxaan. doxaanal ko ñàkk kilifa. booy takk nga takk ko am kilifa. nee na ñàkk chance a ngi yem ci doxaan ko am kilifa. waaw nee na parce que ku am kilifa boo koy doxaan amul chance. amul benn chance. en fait bu amee kilifa dafa am heure tëdd am heure yeewu. te yow nag yow li lay arrangé mooy foo ne ko aca mun la aca. nga war a dem soirée nit ki bu amee kilifa munoo ko génnee yenn heure yi di ko yóbbu soirée. waaw comprendre léegi nag par contre mu ni bu amul kilifa moom foo ko nee aca mun la aca. donc si ndoxaan ñàkk kilifa moom la fa góor di wër. waaye nag bu takk jotee mu ni bis boo juumee nag ba takk ko amul kilifa. yow xamal ni rëkk nga sa loxo ci ëkk. ni ko gars yi di waxee. li mu wax téere la parce que voilà ku amul kilifa moom macha allah. boo nee ko benn muni la fukk. léegi yow lan ngay yaakaar xëy na dana jox cër way juróom bu góor wala way juróom bu jigéen. ba bu la naree të boo waxee ak ñoom bu ñu waxee ak moom rek buñ ko joxoñee seen baaraam ñu xam lu mu leen wax. effectivement donc c'est juste pour dëggal la ni kilifa gi moom am na si njëriñ. surtout si jigéen buy sëy. surtout si jigéen buy sëy. jigéen tamit war na am kersa. kersa. parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na kersa léppam ngëneel la. kersa. alxayaawu kulluhum xayr. kersa léppam ngëneel la donc. góor war na ko am mais dañ ko gën a séntu si jigéen. parce que jigéen dafa fragile jigéen bu ñàkkee kersa rek pour ñu yab ko day yomb. jigéen bu ñàkkee kersa rek pour ñu yab ko day yomb. donc kersa doon na jikko boo xamante ni jikko bu ñuy séntu si ci jigéen boo xamante ni bëgg war na dugg ci néegu sëy. li tamit li wax yaatu ndax kër bu ñu ko waxee rek jigéen moo tax ñuy wax. te yow sa famille am na ay mbokk yu war a ñëw si kër gi. am na ay xaritam yu ko war di seet si. am na ay am di jàmm surtout bu nekkee nit koo xamante ni dafa populaire. nit ñi dañ koy seet si. dafa war a demante rek nit ñi. parfois mu guddee àll. parfois mu ñëw toog war a noppalu ñu ñëw seet si ko force mu recevoir leen. parfois surtout parfois benn phénomène bi am boo xamante ni da ngay gis nit koo xamante ni dëkk wala jigéen ñëw Dakar am fi teraanga. ñëw takk fi soxna. takka soxna dugal ci kër gi. waa dëkk ba jógee tax du bëgguma li daloon sunu mbokk boobu dal ma. balaa may wax. loo xamante ni day ëpp. waaye maanaam ñu ñëw war la seet si. te xam nga bii bi fii ak bii bi fële bokkul. du question nag du dara. mais dafa bokkul ak. mais dëgg la. waaw c'est comportement yi ñoo bokkul culture yi bokkul. c'est tout à fait normal. vie dans les. man tey par exemple man bokkuma ak benn Cheikh Giro. bu nekk fële na muy dundee ak man bokkul. moom booy taawun la. man nag ab original kaw la wax dëgg yàlla. donc am na yenn milieu bu ñu fa tasee. ñun ñëpp ay kaw la. voilà loolu la man de loolu. waaw noonu la fay demee nag léegi nag moom bu yaatuwul. mën a dalale. loolu problème lay indi ci moom. moo tax jigéen bi la gën a yaatu foofu noonu dafa lay ëpp chance. moo tax bokk na si jikko yi nga xamante ni yaakaaree nañu wala soxla nañ ko ci jigéen boo xamante ni day dugg ci sëy mooy mu yaatu. mooy mu yaatu. beneen bi tamit bokk na ci jikko yi nga xamante ni dina ko arranger si biir sëy bi. mooy mu yeewu. mu nekk koo xamante ni ku yeewu lay doon. xam kenn ku nekk boo ñëwee ci ban anam la war a doxaleeg yow. te aussi wax li ñu koy wax yëpp. mu xam nan lay analyser wax. yow gi lu tax mën la dafa war a yow mooy maanaam tey diggante bu nekk dina am ñoo xamante ni bëgguñu mu dem. dina am ñoo xamante ne ñëw affiché ni sa xarit nañu wala sa xaritu jëkkër nañu. di tënk yow ak discussion yoo xamante ni dañuy dem ba ci biir. commencé indi yoo xamante ni yow boo yeewul. mën a def mën a def la part des choses. dinañ la dugal ci koso goo xamante ni yow pour nga génnaat fa problème lay doon.
capacité de discernement. effectivement moo am na si gars yi jàng yi maqaamatul xariri am na baytu mi wax sakkit kul la man na ma la ko takkis mu nekk wax joo xamante ne dafa reeloo sakkit kul la man na ma la ko takkis maanaam sakkit na nga nàppaloo kul la man képp koo xamante ni na ma la ko mi ngi lay rambaaje takkis bu ko defee yow nga rëcc est-ce que comprendre nga képp ku lay rambaaje rek saa na nga ko noppiloo maanaam ci xam loo ko ni fii nga war a mën a yem ci sama diggante ak yow mais à part de si bonoo fa jàll parce que foofu tamit c'est autre chose nit ki sax loolu nit ki dafa am la nga xamante ni yaa ko war a moomal sa bopp am loo xamante ni nag mën nga ko bokk ak ñëpp mais surtout la nga xam ne sa diggante ak sa borom kër la dafa am loo xam intimité la donc dafa war a nekk lu confidentiel effectivement c'est pas que da nga ko mere wala dara rek da nga koy génne di ko exposer parce que tamit mer naam dana am waaye loo mer bala ngay wax xalaatal ni xëy na meddi dana am te meddi nag bis bu amee ba ngeen wéet yéen ñaar kese ni ko gars yi di waxee ñu baal ma si kàddu gi ca géew ga ah boo meddee dana doy waar de effectivement parce que li gars yi di wax ni xuloo lu ngeen xuloo xamul looy wax ndax juboo gaa tax waaye tamit nit loo juboo ak moom xamul looy wax ndax xuloo dina am moom la sëñ Cheikh doon nettali si diggante ak sëriñ Mansour ni ñoom ñaar dañ daan xuloo xeex def lu nekk après rek ñu nekkaat ci mais leen mujj gi dañ dem benn instant benn njabootu sëñ Mansour day ñëw ci moom di ko wax ne sëñ Mansour di sëñ Mansour ni sëñ moom xam ne sëñ Mansour danaa la bàyyi la rek nga dem sëñ Mansour tamit parfois benn njabootam ñëw ni ko sëñ Cheikh nii sëñ Cheikh mu ni ko bàyyi nee na mais ñoom ñaar bu ñëwee toog nii ba Cheikh toog bu Mansour toog nee na bu toogee ba saa di dee sëñ Mansour rek da ngay gis ñi daan ràmbaañ ñi seen fit yi di tëb ku ne naan baadu la ma ko waxoon lay wax léegi nag complicité boobu war na am si diggante jëkkër ak jabar maanaam ñu dem ba nga xamante ni ñoom kenn du nangu kenn di leen dugal seen mbirum bopp ñu am maturité ku góor gi am maturité comme maturité bi ma waxoon sànq day dellu si ku jigéen gi tamit yeewu goo xam ne ñii fi nañ war a mën a yem waaye tamit war na mën a yaru yàqul dara si jigéen parce que tamit dañuy nit boo ko bëggee yar da nga koy gën a yaru nit boo ko bëggee yar da nga koy gën a yaru te jigéen moom mooy gérer kër loolu kenn xëccewu ko ak kenn te ñëpp si d'accord loolu la yàlla def waaw donc yar dafa doon loo xamante ni jikko boo xamante ni bu ko jigéen bi war a dugg ci sëy bu ko amul mën na ko porte préjudice damay dégg kii dañ koy wax sax ci côté surtout yaatu beeg yaru boobu te ni jigéen nay téye kër may dégg Iran da koy wax mu ni bis boo demee ci kër seeti sab waay nga fekk fa maanaam nga dem ci kër fekk fa ku jigéen kay yaatu baax lool bu la neexee indi say bagage nga dëkk même bu borom kër gi bonee du garaaw toogal waaye bis boo ñëwee ci kër borom kër gi baax lool waaye ku jigéen ko bon nee na bu fa fanaan bu fa yendu jëlee say bagage loolu doon ci indi benn xissa man nag auparavant dama ko daan dégg rek si sëñ Mansour laa ko njëkk déggee mu koy wax comme histoire yonent yàlla Ibrahima ak Ismaïla ba mu njëkkee takk soxnaam mi barki dem laa dugg ci maktab bi rek ba jël benn livre di ko lire rek gis si xissa bi ma ne nag kii am naa droit fu ma dem man ne teg parce que maa ko lire sama bopp maa ko gis si livre si téere mooy yonent yàlla Ismaïla ba mu njëkkee takk jabar dañ toog yonent yàlla Ibrahima mooy papam ni dama koy gane si bi mu ko ganesee ñëw fekk yonent yàlla Ismaïla génn dama rëbbi bu mu ñëwee dugg salaamaaleykum ku jigéen gi ni ko maaleykum salaam góor gi looy wut nangam mun ko man day Ibrahima kii Ismaïla laa doon xool mun ko dafa dem rëbbi de rek aj kanam ci ñàngal nee na góor gi daal lu mu wax rek ku jigéen kii xëpp si kaan mooy ko fenn foo xamante ni ku góor gi dina am courage toog si kii góor gi wax ko li mu wax mooy naa la fase yow doo sama soxna ndax lan ñàkk yaatu bi mu ñàkk yaatu ak ñàkk yaru ba mu ñàkk yaru ak ñàkk yeewu bañ a xàmmee bañ a ñàkk ràññee nee na mu takkaat soxla dënn ko mu ñëwaat di ko seet xam naa ci bi temps baa ngi dem sax ci xis bi muy xaw jël temps bu takk soxna papa ji ñëw salaamaaleykum ku jéng waaleykum salaam papa doxee nga naaj dalal ko jox ko mu naan jox ko mu lépp lu mu soxla mu ne man de Ismaïla laa doon seet man Ismaïla papa sorewul dafa rëbb xam naa nangam affaire yooyu bëgg a téye paa bi ni ko Ibrahima yonent yàlla Ibrahima ni ko bàyyil ma dem rek bu ñëwee nekk sa bundu kër gi fii la
sa bunt kër bi fi nga ko def fii la mais maanaam sa soxna si nga takk kii mooy sa soxna bi mu ñëwee mu wax ko dafa ne ko woon du fii mu ñëw expliqué ko cas bi nu fa demee lépp paa bi lu mu wax ak yooyu mu ne ko dafa ne ko yow yaay sama jabar naa la téye donc moo tax yaro gi yaatu gi ak yeewu gi yooyu yëpp dafay feeñ beneen bi tamit mooy jigéen war na mën a muñ muñ doon koo xamante ni day muñ ci li ko jëkkër ji di def parfois mu muñ ci loo xamante ni parfois goro yi ñoo koy def mu muñ ci parfois li nga xamante ni dëkkandoo yi ñoo koy def mu muñ ci yi nga xamante ni dañu taxaw carrément ni lii du dem parce que loolu yëpp foog mu am muñ yooyu yëpp foog nga dajale ko mën ko muñ boo ko defee nag nga mën a nekk sang mën a jur koo xamante ni ëllëg bu génnee si ëtt bi lu mu ni dama ni ñëpp ni ah bu ne bàyyi leen ñëpp bàyyi beneen bi tam mu nekk koo xamante ni war na mat yaay booy comme yaay mi proprement dit parce que góor dafa gaaw énervé yàlla moo ko bindee tabia boobu dafa gaaw énervé te surtout bu nekkee koo xamante ni maanaam day génn di dem ak di dellu si pression yooyu ak bu fekkee amul soxna soo xamante ni mat na ko yaay du dara dul yaay mooy ki nga xamante ni day jël doomam di ko dalal à chaque fois di ko wan ni yow si jàmm rek ngay nekk comme ni yaa Aïcha nekkee woon ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat ko fépp bu tiitee jàqee ñëw ci moom mu dalal ko jox ko wax ko ay mots yu galvanisant yoo xamante ni su ko déggee dina am sakinatu qalbi mën na dellusiwaat loolu nag mooy yaay comportement boobu la ñuy bokk na ci yi nga xamante ni jigéen bi nga xamante ni war na dugg ci néegu sëy war na ko am donc yooyu mooy comportement yi nga xamante ni énuméré woon nañ ko jàpp ni bu nekkee si jigéen bi mën nañ am yaakaar moom it lu ñu waxoon ci góor gi rek mën nañ am yaakaar ci moom parce que tamit nit yaakaar rek ngay am ci moom nit yaakaar rek ngay am ci moom yooyu yëpp mën na nekk ci moom beneen ayib nekk ci moom boo xamante ni mën na tojum réew waaye tamit ci kàttanu yàlla yii moom jàpp nañu képp koo xamante ni yor nga ko ci ku jigéen ki comme niñ ko limee ku góor gi tamit mu am yii jàpp naa ne ñii bu ñu jëlee daf leen mariage dina nekk mariage boo xamante ni franchement dina servir société bi Cheikh Yane ma delloo wàlla macha allah comme ni ma ko waxee woon sànq rek du may sax bëgg muy dagg du may bëgg muy jeex waaye li olof di wax saa su ne rek nii lu jiw a jeexul jugu fa te ji bi ma fi gis nga fi indi nii yaakaar naa du benn hectare du ñaari hectare du ñetti hectare ko mën a jeexal kii moom xam naa ni gars yi foog ñu jox ñu hectares yu bari pour ñu mën a ji bi incha allah bu ko defee ñu mën ak ñoom Serigne Madiop ak ñoom Baye Adi ak suñu réalisateur bi ñu ànd si ñun ñëpp dugg ci waar gi ut illeer fas yéene cee bay parce que Baye Diadji da nga fi développé lu am solo li nga fi indi nii man je me dis que ni lépp si lii la tourné ça tourne autour de ces comportements yi nga xamante ne moom nga listé parce que ci tënk mën nañ tënk ni jox nga fi juróom-ñeenti comportement maanaam ay melo yoo xamante ni góor moom la war a mën a meloo bien vrai que ni da nga wax ni c'est pas quelque chose boo xamante ne lu absolu la mën na nekk lu relatif mais en tout cas joxe nga fi ay comportement yoo xam man de je me dis que ni nit mënu ko dindi pour man wala boog du yomb benn ku ci am tamit yeneen yooyu ciy yokkal comme ni ma ko waxee yoon incha allah la porte elle est grandement ouverte bu ko defee incha allah ñu mun ko bokk waaye ñu tënk ci muy dañuy góor nu mu tuddati dafa war a am comment dirais-je mentalité nu mu tuddati diine bu ci njëkk yaakaar naa jàpp naa ko si dégg si également ni que ni dafa war a am jom tojal nga ñu luy jom wax tamit fulla muy ñaar yoo xamante ni tamit jom ak fulla xaw nañoo niroo mais am na nuance en fait toj nga ko mais yii yëpp dama koy wax parce que dañ ciy gën a ñëwaat point par point incha allah waaye également jàpp nañ si ni góor nekk dafa war a am fulla bu bëggee motu borom kër waaye tamit noonu laa koy dama naan dafa war a am fulla sax bu bëggee mot kilifa donc looloo war a tax tamit góor tamit war a am kilifa pour mu mot kilifa moom it il faut mu am kilifa donc beneen comportement bi day ñëw waaye tamit bis bu amee kilifa dina ko permettre tamit mu am sutura parce que yaa ngi naan dafa war a am sutura waaye sutura tamit képp ku ko am man je me dis que ne di nga am yërmande parce que yërmande mooy waral sutura ci sa soxna bis boo amee yërmande ci moom rek da nga am sutura tamit ci moom waaye tamit yooyu yëpp bu dajaloo la kay may dëgg mooy maturité maanaam ni nga ko agencé sax man je me dis que ni nekkul quelque chose boo xam c'est pas fortuit au fait
lii c'est bien réfléchi macha allah. ba loolu jàllee menul ni que ni jibi ci toolu góor kese nga ko def déedéet da nga ko def ci toolu góor ñi waaye utal nga tamit jigéen ñi seen tool bu ñu war a bay tool ba ñu war a boy ba ca njëkkaat day ñëw saa su ne muy diine dafa ñëw donc fekk si ñu suñu concept émission muy ndaw ak diine donc diine dafay ñëw waaye diine tamit dafay am lu muy def ci ku jigéen ki buñ ko déggee muy la muy njëkk a def ci moom muy mu am ngor parce que am àdduna nii la tey day neex suba mu naqari waaye bu neexee moom foofu la waaja doon wax rek jikkoy utkat du jikko da ngay xaar ba mu am waaye tamit ba am amee moment boobu noonu munoo cee xam dëgg lan mooy jikkoy nit gi da ngay bàyyi ba mu naqari ci moment yu difficile yi nga mën a nga mën a xam rendre compte dëgg ana kan mooy sa waay donc gore dafay am waaye tamit gore googu noonu dafa am ki nga xamante ni moo ko war a inculquer ki ko war a inculquer mooy kan mooy kilifaam donc jigéen dafa war a am kilifa waaye tamit kilifa boobu noonu si li mu koy inculquer ci ay gore valeurs yooyu noonu si la ko war a jàngal tamit lan mooy kersa kon donc jàngal nga ñu ni également jigéen dafa war a mën a am kersa waaye kersa bu xasee ba am rek dafa am tamit ñaar yuy ñëwaat mooy yaatu dafay am parce que kersa ga ngay am mooy tax doo bëgg di jànde nit kersa ga ngay am moo tax sa mbokk jëkkër wala say rakku jëkkër du ñu ñëw ngay am fu nga leen di yamale ci biir kër gi wane ni yow yaa moom kër gi waaye tamit ñàkk a mën a comment dirais-je yamale boobu noonu dafa am leneen lu muy jël comment dirais-je juraat muy lan muy yeewu parce que nit ki bu nelawee yii nii yëpp du nekk ci moom donc jigéen tamit yeewu dafa am ci moom waaye bis boo yeewoo tamit dëgg dina la permettre tamit nga yaru ci li ñu déggaat tamit donc bu yaru tamit amee moo lay permettre également effectivement ngay muñ parce que muñ mooy lan sa jëkkër wala sa yaayu jëkkër wala say rak ñu def la dara loo xam lu la naqari la torop la nga waroon ko mën a fayu mais doo fayu sa yar moo tax nga muñ ko donc tamit yaru bi ak muñ bi day ànd waaye tamit bu yaroog muñ yooyu yëpp bu àndee ci jigéen jikko yi nga fi wax yëpp boo xoolee lenn rek la lay jox jigéen jooju day mot yaay donc li nga fi indi chaîne la boo xamante ni li gars yi di wax nomenclature en fait amul benn boo siy dagg boo ci dagg rek beneen ba manqué donc c'est vraiment macha allah xam naa li may wax rek du ma koy yàq di ci indiwaat leneen lu bari dañ koy def point par point comme ni nga ko waxoon mu nekk leçon yoo xam ne incha allah ñun dinañ ci jàng waaye tamit moment bi ñu ciy wax nit ñi sax dañuy permettre en comment dirais-je en même temps ñu siy jàng di ci jàngale te it ni ma ko waxee képp ku ci am loo xamante ni war nga ñu koo mën a yokkal incha allah rabbi ngay yokkal ñu ko bu ko defee ñu xam ni léppuy ñëpp lu ne ku ne ma nga ca bàyyi jaaji mu mel ni war nañu mën a tënkagul waxtaan bi fii prochaine fois incha allah buñ ñëwee ci point yii nii la ñuy waxtaanee parce que dinañu mën a permettre tamit ñu wax problème yi am ci sëy yi parce que yaakaar naa problème bu amee rek manquement ci côté comportement yi lay doon donc mën nañu indi tax thème par thème di indi exemple yi indi ay divorce exemple yi indi rupture ci mariage bu ko defee ñu gëstu ko xool ko ci comportement yi ndax dafa am lu manqué wala manqué wala bu ko defee xam naa booy mën a tàggatoog mbokk internet yi rek incha allah waaye tam gën a dalal seen xel nii da nga fi ñëwaat pour tojal leen lii parce que lii moom xalaatoo ko fee indi ba pare rek dem noonu quoi. incha allah waaw xanaa gërëm la rek ci invitation bi franchement ce n'est pas évident le fait que nga gis ma am confiance yi man rek ñëw waxtaan ci lu toll ni chaîne YouTube nga xamante ni àdduna yëpp a koy seetaan loolu tamit dama la si delloo njukkal di aussi tamit di wax sunu mbokk internet yi am nañu yéene dellusiwaat fii incha allah gën a waxtaanaat ci mbir mi donte que li ñu waxoon rek ci début bi amuñu si expérience wax duggooguñu ci waaye dinañ ci gëstu waxtaan ceeg ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo ngi ci waaye ay exemplaire nañ ci parce que dafa am solo dinañ ci waxtaan ak ñoom lépp loo xamante ni yeggee nañ ci ak li nga xamante ni gëstu nañ ko ñun ak li nga xamante ni suñu intuition bi ñu koy jox ñëw fas yéene la koy yeggee incha allah loolu lépp rek nag ngir rek nekk wax ndaw yoo xamante ni dañuy participer suñu développement société ba fléau bi nga xamante ni mi ngi fi bëgg ñu xaw sonal ñu xool naka nañu koy éradiquer incha allah sur ce je vous dis à bientôt incha allah. incha allah merci beaucoup kon ñun tamit ñu leen di wax ni en tout cas bu ñu leen jaajëfalee tamit di leen tamit wax saa su ne ngeen di wëy di continuer di abonné incha allah ci chaîne bi waaye également tamit di ko partager parce que li may wax rek mbir mi jihaad la mbir mi tamit jaamu yàlla la gën a mën a dooleel liggéey bi incha allahu rabbi
ndax yéene yi rëy na lool lool ñu ngi ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala en tout cas mu mottali ko donc fii lañ leen di jox dig daje ba beneen yoon seen mbokk la woon seen xarit professeur Yatma Niang janoog tamit professeur Diadji mais moom mooy professeur bu amul entre guillemets man sama bos dafa am ay guillemets donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.